Atoile TV ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di rafetlu émission bi ngeen ñuy def di leen ñaan yàlla def mu yokk bu baax a baax kay di nuyu waa Tivaouane yëpp nag. alors tey xam na ni tey mooy affiche bu mag muy am muy ASC Ascom ak ASC Ndout tey lan nga ni mën a wax ci match bi. waaw match bi moom entre ASC Ascom ak ASC Ndout presque soo xoolee ñaari koñ yoo xam ne dañoo jege woon te trop sax te ci histoire tamit suñuy parents ak suñuy nijaay def nañ fi loo xamante ni ñaari ASC yi daal ay am di jàmm lañ surtout ay am di jàmm lañ ay dëkkandoon ay lépp lañ waaw ñu ngi ñaan yàlla tamit football ko ci jàmm ak salaam quoi que le meilleur gagne di woo ñëpp tamit ñu ñëw ci jàmm ak salaam quoi ñu jiyee ko ci fair play. alors nga xam ne ñëpp jël nañ favori bi jokkoo ki nga xam ne mooy ASC Ndout peut-être performance yi nga xam ne def nañ ko waaye tamit AS Ascom gis nañ tamit performance yi nga xamante ni moom aussi def na ko confiance bu ëpp bi est-ce que wóorul. non ñun newuñ favori ñun moom ba léegi nii su ci ñu lancé lañ ne toppatoo li nga xam ne moom moo ñu war en plus de suivre suñuy coach yi nga xam ne moom moo ñu lañ ñu sant muy que si côté footballistique bien vrai que ñun ñoo njëkk mën nañoo jox favori mais ñun defuñ suñu bopp favori en tant que joueur ñun dañuy jouer match par match Ascom nag dafa nekk équipe boo xam ne dañ ko respecté dañ ko jox cër jox nañ ko cër trop ndax moom it def na ay performance ba yegg si demi-finale te ku yegg si demi-finale noo équipe boo xamante ni équipe bu ndaw nga wala équipe boo xamante ni amoo jour ñoom favori bi presque ñu ñuy wax 50-50 lay doon man noonu laa ko jàppee quoi loolu laa jàpp daal. alors ku ne xam na ne yaay capitaine u ASC bi ci côté physique ak ci côté tactique côté mentalité quoi fu joueur yi toll. waaw joueurs yi moom physiquement moom pare nañ pour jouer soo xoolee presque depuis semaine bi yëpp depuis tournoi bi sax laay wax bu ba léegi ñu ngi ciy lancé boo xamante ni yor ay coach yoo xam ne macha allah li ñu soxla ci côté physique yëpp suñ coach Tafa Gueye defal nañu ko lu ñu côté si côté tactique technique yëpp suñu coach Sow defal nañu ko ba pare ñaax nañu teg nañ ci ay yoon yoo xamante ni au moins li ñuy jot a jàngal bés bu ñu ko appliqué dans le terrain je pense que dinañ am résultat positif quoi. kon jàpp nañ ni match bi amul pression ci Ndout. non pour man amul pression ci man ndax man presque soo xoolee takkusaan bu ne joué naa ko ak ñi ci biir presque tamit joué nañ takkusaan bu ne ndax soo xoolee ku ci gën a néew li nga xamante ni football nga ko ci année nawetaan mu 5 ans ñu ci bëri joué nañ ay 10 ans voire même sax 15 ans kon je pense que ni amul pression man si loolu laa alors bu ñu jógee ci loolu dañuy jóge li nga xamante ni mooy violence yi sensibilisation yi nga xamante ni peut-être du ma wax ASC Ascom ak ASC Ndout ndax ku ne xam ne ñoom ñëpp benn lañ mais ASC Déggoo ak ASC Juboo ndax ku ne xam ne affiche boobu tamit affiche bu mag la te lépp Tivaouane la aussi lan ngay sensibiliser jeunes yi. waaw man côté boobu nag dama ciy gën a insister ndax lu mu tax ma ciy insister ndax man moom affaire violence man dafa masu nekk loo xamante ni lu ma ñor la quoi violence moom dama ko contre. soo xoolee presque chaque match que jëfee samay supporters dama leen wax ak ñoom wax ak suñu président supporter ne ko même équipe bu ñuy jouer dañuy aw côté bi ñun nañ teggi aw côté bële su ngeen footballee pare su ngeen xoolee yoon bi nga xam ne su ngeen fa awee du am benn violence na ngeen fa aw ñibbisiwaat ci koñ bi jàmm salaam tamit di ci woo yeneen ASC ndax affaire de Tivaouane la si Tivaouane moo ciy gagné amul keneen ku ciy gagné duñ ko gagné mu ko ba yóbbu ko France wala ñu yóbbu ko Allemagne wala ñu yóbbu ko feneen Tivaouane lay resté te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñii suñ footballul Damel football nañ Kuli football nañ Kajoor foot wala football nañ feneen kon boog c'est nous dans nous nañ ko xool nu mu gën a rafetee ñu def ko muy Déggoo di Juboo di Ascom di Ndout ñëpp nañ xam dans le fair play moo ñu fi indi quoi que le meilleur gagne. alors ku nga xam ne dañ leen a fekk regroupement te affaire xat sa dernier mot lan la war a doon. waaw dernier mot mooy di woowaat sama supporter rek di woowaat suñuy supporter nañ gën a mobiliser gën a ànd ak discipline gën a ànd ak yar bi nga xam ne moom lañ leen xamee ñoom ñu supporter yëngal ci kaw ñun ñu yëngal ci suuf yàlla defal ñu jàmm ñu am ndam mu see dugg bay ñëwaat ci ko bi jàmm. waaw score loolu non score xaw ma ko su ma ko xamoon du ma fubale su ma xamoon ñaata la ñu gagné kon du ma fubal dama naan booy non su ma xamoon ñaata la ñu gagné dama naan booy dem leen ngeen fubal ma toog mais xamuñ ñaata la ñu gagné moo tax ñu indi café non biñ ko muñu ndax Ascom samay grand ñoo fa ne ay mbay doon day Abdou Fall ñu xam nga ñoo ñëpp samay waale ay suñu mel ni suñu yaay maam Ngouda Taxa ñoo ñëpp xam nga suñuy xarit la suñu am di jaam ay Mbaalo Ndiaye ay ñoom Ibrahima ak ñoom ñëpp Ibou Ndiaye ñooy samay waay lañ xam nga tey jii nii moom ndam li fii lay des que Ascom gagné que Ndout gagné lépp benn la quoi ndam li fii lay des quoi ñu ñaan yàlla rek ñu def ko ci jàmm ak salaam